jangene def bokki telespectateur yi mbour set media assalamu alaykum benen yon tay dimanche 13 août 2023 keur mor abdoulaye sey lampu njambour programme ba ma ngi ni ñu nek nek mbasselene family ñu jaxalo ko soxna yu bax yi way jeewriñ mam cheikh bassel wala abdou bassel wala ma ngi nonu soxna yu bax yi kon ñu ngi ni fi moy mbasselene ñu nuyu abdou ñu ngi lay ziaré bu baakha bax waaw programme bi fu ngeen ci tollu mbolem ñi nga xamni ci ñu sétane ci mbour sax média di rafetlu sa taxaway ci dëkk bi cheikh fallu di la sant bu baax baax di la gërëm ci taxaway bu rafet déret ñu bokk nekk ci groupe bi ñu waaji bu mag xaar ma ñew dama japp xaar ma ñew di rafet di dalal ñi nga xamni ci ñu ñu yëpp yëpp lo xamni ci ñu kër moob bu ñor lool rek koko dalay ñor ci say tank ngay dox di wax di ko conseiller ci liggéey wala gis na ko baax ci yoon di na ñaanal bu baax nag taw fee ak mbay ji amin di sant bu baax nag groupe waajal ma ko pour bu jëpp nag di rafetlu lu bu baax ma ko bu di sant bu baax ci jàpp li nga xam sama jàpp na jërëjëf ma ngi noonu kon fii mooy waañu waa mbasselene family que boobu ba léegi ngeen ñu topp ci suba ba léegi nee naa leen woon dara du leen ci raw waañ bu ci nekk daan fa dugg wan leen li nga xam ne mooy teranga yi nga xam ne moo nekk ci kër Mor Abdoulaye Seye waaye bernde yi nga xam ne moo fi nekk ñu bëgg ay gan waaye bëgg nit bëgg ay doomu aadama rawatina man mii ngeen di jàkkaloolu may addu yàlla def na daf maa nekk ci seen biir ñu bëgg ma lool kon ma bëgg leen defal nag ay direct lépp loo xam ne bëgg ko seetaan ci màggal bi dara du leen ci raw demal ci mbour set média fallu ba communication ak waa mbour set média jeewriñ ji ñu ngi lay nuyu moom itam tur bi ak naka nga dundee bis bi tur bi ñu tàmbali Alhaji Mbob di nuyu di la siyaar bu baax a baax a baax dafa di sa taxawaay ci programme màggal bi wax na màggal gi moom ñëwoon ko baaxoo di def chaque année mu nekk lu taaral dëkk bi ñu Kër Mor Abdoulaye Seye nekk programme boo xamante ni yaatu na ci réseaux sociaux yi mu nekk dëkk boo xam ne dëkk faju aajo la nekk dëkk boo xam ne yàgg nañ fi di fi jàngee yàgg nañ fi dégg lu baax mu nekk dëkk boo xamante ni def su def programme yu jaar yoon nekk programme màgg la mooy programme bi daal comme ni ñu ko mën a waxee daal mooy dañ koy tënk rek xëy na mënewuñ ci wax dëgg la ndeysaan lépp rafet na dëgg la lépp rafet na muy daal di ñaanal xalifa général bi fi nekk muy Serigne Moustapha yàlla yàggal di ñaanal xalifa Kër Mor Abdoulaye Seye muy Serigne Abdou Samad Seye yàlla defal ko guddi sa bu ànd ak wér di la ñaanal yow mi nga xamante ni sunu yaay yor wàllum camarade bi di la ñaanal sa taxawaay dëggal bu baax a baax a baax xam na ni lépp ñoo ko bokk rafet na lool asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf jëwriñ la kon dañ leen di may rek soxna yi wan leen nag li nga xam ne mooy ngeen li nga xam ne mooy bernde yi ngeen topp ñu rek te bañ a tàyyi lii nag mooy pomme de terre xam naa dañ koo daggat nag xarat ko ba mu sew kon mu ngi noonu li nga xam ne dañoo sant samb ak sàll wala ñu sant sëy fii dara du fi jeex ci xeetu bernde fii nag mooy mbasselene family soxna yu baax yi nekk nii ñu ñaanal leen yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay yàgg leen fii lool may leen fan gudd ànd ak wer fàllu ma communication fii ci Touba Kër Mor Abdoulaye Seye yow yaay kan maa ma ngi noonu ban kàddu ngay sànni ban kàddu nga ciy wax ci wax baas bi moom macha allah